ah waaw may sëñ bi moom sëñ Pape loolu moom yéen ñi defe naa ko jàng xaatimatul maqaas jaawatu bil furqaani jege na nga xam ne inna alladi min al ilahi hostu gaaba anil kawni wa fihi fustu wallaahi ila yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkin nga xam ne Serigne Touba radiyallahu nee na yàlla dafa maa may ilmul mustabin min al-lawhil mahfuz xam-xam boo xam ne ci lawhul mahfuz lay bàyyi ko wahaba li ilman lam yakun min at-ta'awun wa jaa'ani bikum yaqulu ulumul ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana nga xam ne xam-xayu xëy bi sama dënn la ko yàlla tabal man Xaadimu Rasuul nee na galabil muxtar rabbi la qabla zuhuri wala ulaqi man ada ba ma jógee jëm ci noonu la ma yàlla ne bàkkul yaay daan galaba bil muxtar rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaqi man ada nga xam ne jëkk may jóg laa dajeek ñoom nee na yàlla it bokk na ci li nga xam ne defal na ma ko mooy bahabiyallahu kiraamal xuraa nga xam ne yàlla daf may puukare woo gaa yu baax yi ëllëg yonent bi di ma puukare woo gaa yu baax yi ëllëg nee na bokk na ci li ko yàlla may te defal ko ko nga xam ne melokaanu mat la mooy jëmmi lu la yéem ci meloom mooy jub gi ko yàlla may ak sàmm gi ko yàlla may nga xam ne lu mbir rëy rëy li yàlla bëgg rek ca lay nekk du wàcc mukk ndigalu yàlla wasixtu bi rabbil arsh abdallahu bihi wa ma saala qalbi bi rida sa taxayubi nga xam ne li mu sàkku ci yàlla yi daf koy am ida talabtu min ilahi jalaba wa in salaftu bil ilahi salaba lu ma sàkku ci yàlla am ko sëñ bi loolu boo ko doon topp ci ay biir yi waxam lu ci nekk kenn xamul lu mu toll nga xam loolu xajul sax ci ab jotaay xajul ci jotaay xajul ci at nee na sëñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadiim musumaa jëf bañ ma toggee jëf musumaa jëf luy dolli iman wala luy dolli ak sàmm wala ak wattu daal na ko waaye tukki géej gi la mooy sababu yëpp yiw sëñ Basiiru ne ma ne ko mas detta bii loolu dolli ko ci géej gi ne fa tabassama moom muuñ dama alwusulu wal maarifatu alwusulu wal maarifatu wal yaqin fi maratibihi wa mawaahibu la tatanaha allahu akbar maa ca doon yàgg ci yàlla rek doon ca xam yàlla rek jële ca nag al yaqin maratibul yaqin xaw foog rajaak sukkuroog sabroog ridaak yëpp ca laa ko jële ak mawaahibu la tatanaha ca tukki ga nga xam ne loolu ca laa ko amee may yàlla yoo xam ne du jeex te loolu feeñ na rek doy na sëkk tey ci àdduna boo ne Xaadimu Rasuul ku ñu koy jox radiyallahu anhu boo demoon ba Madinatu Munawwara bind fa lettre adressé ko Xaadimu Rasuul Touba la jëm Cheikh Muntaxa lañ koy jox ndax maama may Xaadim barakallah waaw benn garaat daa ma ko tag benn la amul ñaar amul benn fals benn garaat la daa ma ko tag maa ngi soxna Baali Muntaxa loolu nag yéen xam ngeen ko ba gis ngeen sëñ Pape kenn deful kenn dara déedéet nii mag ñi mel ci àdduna bay bu mu neex ñi ci des wallaahi mooy dëgg de El Hadj Malick lam la woon ba nga jàpp ko doyloo ko baa xam googee war nga caa nangoo baaxu sëñ Tuubaa ki jàpp sëñ Tuubaa la ko sëñ Tuubaa woon war nga caa nangoo baaxu keneen wallaahi dëgg la waaye ñu ne ci baata tuus yi boo ko defee rek noppal te kenn du leen classé ñoom kenn du leen classé xam nga koo xam ne kenn du la classé et joueurs yéen amoon contre son camp lañ daan def. ak raté seen i occasion. bien joué. dëgg contre son camp. ak raté seen i occasion yi waaw. seen i xol jeex ñu gis camp ba camp. bien joué Anne. raté bi gën a métti mooy raté dernière minute. waaw nga war a dugal égaliser. bien joué bien joué Anne. léegi nag boo gisee koo xam ne daa def camp ba camp nga tàmbalee ci ailier bi ñu koy masquer au derrière di ko coup d'épaule di ko xëcc di ko def lu ne ba mu gañee yëkkati loxoom na daan naa. nga xam ne ndam li ñëpp ko war a bokk ñuy football sax bu kenn dugalee ñi si dañuy da wër ko. wallaahi. xam ne lislaam a am ndam di ko ndokkeel xam ne yéen seen football am ndam lan moo tax bu nu amee ku mel ni Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu ku yëkkati Serigne Touba ci àdduna lislaam nga yëkkati dëgg la alxuraan nga yëkkati dëgg la yonent bi alayhi salaam koo xam ne lu darajaam rëy rëy dana darajati kaw ni Abdullahi Xaadim ibnu Abdullahi sama daraja mooy doon jaamu yàlla buy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon boo bëggee lislaam ba noppi bëgg a wedd ku ne ci lislaam wala nga contre ku ne ci lislaam am na leneen lu nekk sa xol loo war a lijjanti dëgg la de toppe gii nuy toppe nag bu la fi kenn liggéeyul kenn noobun noo ko tay de tax bi ndaataan jébul dañoo doon mag gis seen jiw ñu neex ñu ne ko jox na ni su bopp àdduna ak àllaaxira wallaay ñoo ko tay kenn mënu si dara ñoo ko nungu dëgg la Serigne Touba day nee na barakat yi waasi'atun wa baaqiya baqa mulku di hibati safiya sama barke dafay des
sëñ Touba la woon ak Merlin sëñ Touba la woon ak Leclerc sëñ Touba la woon ak Jean Louis Moutet sëñ Touba ak sëñ Touba ak sëñ Touba waaye teewul sëñ Touba ne ca kaw da darajati bi xëy li makk leen tartafia sama daraja yëkkatiku te du wàcc mukk ci ne waxtu wi am na ko juddu doonu murit bu subaa day am ko juddu doonu murit ginnaaw suba am ko juddu weer wu ne at mu ne day yokk te du dellu ginnaaw li ñu ciy womat lañ xamul lu mu doon nun du koo xamul gis nga ñu ci bëgg critiquer nañ ñu bàyyi dañ koo xamul dañ la ci sóob rek xamuñu lu mu doon nan na ci bàyyi rek